si. xool ma la ci lenn bëri laa la wax. man foo jaar di nga tax suuf si yow foo jaar di nga tax suuf si. da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat. mu lay neex mu lay naqari. fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale. borom soow mi borom soow mi ngay wax. xale am naa doole. ah jeex amoo doole. foo yow looy fooy bañ fi naa la fa jaarale boo Diop 2. sa xale yi am nga doole sa waaw looy leer. jeex bi ëkk bi la jëlal lépp maay puus maay daan. jeex moo tax ngay daanu maay puus maay daan. yaay puus ay daan. maay puus maay daan. jeex mu la jàpp si laa fooy bañ ma jaarale fooy bañ fi dinaa la fa jaarale. fooy bañ fi dinaa la fa jaarale. jeex munoo bëre amoo doole. jëlal lépp mun maa bëre aw ma doole mais man damaa daan. naa daan Diop 2. jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen wax na tey ñoo ngi fii BCEAO seet si mbokk yi ki nga xamante ni mooy Garga 2 tey nag Garga 2 leen seet si mbokk yi bëgg a waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni ci la jëm la 30 di ci nuyu waa Jàmbaar production yëpp di ci nuyu ki nga xamante ni mooy Mansour nit ki ci kaw ba ki ci suuf mbokk yi maa ngi leen nuyu ndax soo leen gisee ni ñuy déroulé seen journée rek nga xam ne mbokk yi ñu bëgg làmb lañ ñoo xamante ni dañuy dundal làmb la parce que boo ñëwee ci la 30 nga ne Garga 2 assurance ne Liss Ndiago ak ki nga xamante ni nii mooy Naaw Sokaas jóge fa ardo man boo xoolee combat yi suuf sax bokk na ci combat yi ma gën a neex balaa ngi ci kaw Modja Dame Sène mbokk yi moom ay journée yu ay combat yoo xamante ni ci journée boobu combat yu neex a neex a neex la waaye mbokk yi Garga 2 nag mooy bëgg grand combat bi digganteem ak assurance te ñu seet si ko ambulance bu Thiès te ñu seet si ko bëgg waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni ci la jëm jàppoon nañ ko yàlla dogal combat bi avorté wala boog journée yi fa xewoon yooyu yëpp avorté tey nag ñu seet si ko bëgg waxtaan ak moom dañ ko bëggoon fekkee mu contact nag mais daa lànk ndaa bañ tëdd ni suuf xam naa état de forme bi lay bañ ambulance gis ko mais yooyu yëpp amul solo bés ba la 30 defe naa ne bu simeekoo nga simeeku dina jàkkaarloo ak yow ngeen jëflante bu baax a baax Garga 2 nuyu naa la. waaw Ouzin maa ngi lay fay ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi ñaan suñu ñaari waajur yal na leen suñu borom yërëm te xaar leen ci àjjana firdawsi di ñaan sama xarit yi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo doon ànd suñu borom jël leen ku ci mel ne Ramdan Moussa Balla Gaye xam nga Ahmed Seck sama rak di leen ñaanal yal na leen suñu borom yërëm te jégal leen seeni bàkkaar ak mboolem jullit ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñu seetaan ci Kewel Info di nuyu di la dalal ci jàmm ak salaam daal. mbokk yi defe naa nuyoo bi am na solo waaye comme ni mu ko waxee rek am dafa am ñoo xamante ni dañ koo jege woon lool muy ki nga xamante ni mooy Ramdan Moussa Balla Gaye defe naa ni Ahmed Seck sax mu doonoon moo ngi fi woon mu doonoon ñoo xamante ni boo daan waaj combat dañ ko daan waajandoo ak yow di ko préparandoo ak yow comme si ñoom ñoo am combat ngay préparé gisoo leen dina la marqué. waaw parfois sax nga réew fajar xam ne yow fajar gii tey yaa ak ñoom yéen a doon ànd waaye nag suñu borom lépp lu mu dogal rek loolu moo gën daal. Ahmed Seck heure bi mu ngi dugg fu nekk xam nga di dugg ci social bi fu mu war a xam nga di leen ñaanal daal yal na leen suñu borom yërëm te xaar leen ci àjjana firdawsi ak mboolem julli ci barke yonent bi samay xarit lan samay doomu ndey lan kenn Ahmed Seck sama rakk lañ suñu ñaari yaay ñoo bokk benn baay kon sama rakk la daal xam nga Moussa Balla Gaye man maa ko dugaloon ci làmb kon moom tamit sama frère la man demoon na ba sama famille ñëpp ko xam moom la nekkoon bokkoon na ci ñi tax mu ñëw dooraat. non moom man maa ko dugal ci làmb du ay écurie nangam de man maa ko fekk muy football man ko Moussa mën nga football moom sa xaalis jeex na ci kaa ñu entraîné nekk mbër boobu ñun ñaar ñëpp nekkaguñ ci écurie ñu ngi commencé terrain Fadia xam nga di nekk foofu di bërëntu ba après mu dem écurie école de lutte Boy Niang xam nga ñu commencé ay sañ def ay écurie yoo xam ne ñun ñooy ay boy lan woon quoi ay Mot Sarr xam nga ba ci sa patron Fallou Ndiaye mbër la woon. moom mosuma ko dégg moom. est-ce que xam nga ne Fallou Ndiaye maa ngi ay combat yoo ay photos yoo xam ne ngemb la tak. yooyu doo ma ko jox ñu dugalal ak kii kenn du ko dugal moom sama waay la xam nga moom it ginnaaw yàlla moom. est-ce que mënoon na bëri. bokk naa ci ñu ko def pour tax mu nekk promoteur arène ndax ñun la daan mun la daan dëgg mbappat topp nañu fu nekk nag Fallou Ndiaye. kon moom tamit supporter la woon. non du supporter suñu grand la woon parce que boobu temps mu ngi nekk. di def tollé xam nga. waaw dafa mel ni Kalso mës na maa expliqué mel noonu. aéroport la aéroport fee mu nekk foofu nekk suñu grand wax dëgg yàlla lu ñu nekk nag mu taxaw ci wax dëgg yàlla man Moussa Balla Gaye ay Majuma Fall xam nga gars yëpp maa leen di nuyu grand yooyu
après xam nga dafa yàgg bëre soir nag na nga gisee après bu commencé def ay box xam nga lu ne mu dugg ci Fallou man loolu daal sama waay la wax dëgg yàlla bi may bëree su ma juumul bi may bëree doomu dàngu oto moo ma yóbbu stade waaw moom sama waay la woon. yàgg moom yàgg ngeen. Fallou lii yàgg na mënatuma la wax ban at lañ commencé ànd waaye xam nga rek léegi ay grand la ñu yor seen kër yor seen famille ñu ngi leen di ñaanal ñu def jàmm ñu ne ñu ngi ci jàmm tamit xam nga di wax ni daal sama gaay yi maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax waaw ñooñu sama nit lañ daal. defe naa ne loolu am na solo mais yàgg ngaa bëre mais Garga 2 dañoo seetlu làmbam dafa yéex Garga 2 làmbam dafa metti est-ce que di nga toog ba ci yàgg nga xaw a découragé tuuti ci làmb parce que ni xale yi di bëre des fois nga gis si mbër moo xamante ni bi muy dépassé sa kanam la mais mu jékki-jékki tollu benn niveau bi ak ni sa làmb yéexee est-ce que doo toog ba ci yàgg nga xaw a découragé tuuti ci làmb. waaw xam nga àdduna moom nit lépp loo gis suñu borom rek moo koy dogal ndax ñun luñ mën mooy sabablu ñu ngi entraîné ñu ngi def li nga xam ne moom lañ war a def li ñu war a nekk ñu ngi ci yàlla nag mooy dogal mooy dernière décision yi tey jii am na ñoo boo xoolee ci comme ci mel ni Moussa Balla Gaye Ramdan rek lu la metti woon daanaka dootu la metti parce que tey jii boo sañoo yaa ak ñoom yaa leen doon ànd ëppale woo leen dara suñ borom jël leen xam nga suñ borom mooy dogal parce que ñun benn moment demoon nañ ba benn instant da nga dégg nit ñi nan la tey ngaa bàyyi làmb nga voyager amoon nañ possibilité boobu waaye ñun ñoo bëgg làmb décider ci làmb ni ñun làmb dañ cee war a am li ci nit am rek war nañ ko ci am parce que qualité baa ngi fi bëre baa ngi fi waaye nag wërsëg yemul yàlla mooy dogal bu yàlla dogalee da ngay war a fël da ngay fël bu yàlla dogalee nag yow sa làmb sa wërsëg nekku ci tamit da ngay dem de xooli leneen. mbokk yi ma fàttali leen ko Garga 2 mu ngi ci 11 combats yaakaar naa 11 combats 8 victoires 3 défaites ah 8 victoires 3 défaites mais ban combat nga préparé dëgg ñëw la nga bëggoon def ci combat bi wala na nga bëggoon bëriwuloo ko. waaw sama combat ak Tyson 2 combat la boo xam te ne waajoon naa ko bu baax wax dëgg yàlla làmb ji maanaam li ma bëggoon wane ci làmb ji jotuma ko wane ñu egg ma fu sori ci biir làmb ji teewul nag jaayante nañ ko def li ñu war a def lépp ba keroog yàlla dogal li muy dogal waaye man làmb jooju damaa bëgg ñu jàppante wuree bëre waaye yàlla dogal. mais ñu si bëri dañ ne woon amuloo sens parce que Tyson 2 dafa nekk xeexkat. làmb bari loolu la ñu waxoon te dañoo jékki-jékki gis nga fi muy dóoree xaw ma fi ngay dóoree fi mu lay jàppee benn. non làmb noonu la xam nga Tyson champion la mbër bu mag la ndaanaan la waaye combat bu ñu jàppante woon nga gis bëre bu neex wax dëgg yàlla. yàlla suñu jàppante woon bëre wure da ngay gis bëre bu neex waaye champion la dañ koy ñaanal rek ndam li jik ko. nga bëre ki nga xamante ni mooy ambulance bu Mbour ambulance ah. bu Thiès ambulance bu Thiès mooy jaawale ambulance ak assurance nga bëre ak ambulance bu Thiès. combat bi yàgg préparation bi ñëpp nag nee nañ adversaire de taille la ñu mais ci bëre bi yéen ñaar yow ak moom kon moo dàq bëre. non ambulance champion la ndaanaan la xam nga làmb ji moom soreetul le 30 la ku dàq bëre ku dàq xeex yëpp daanaka amatul solo li ci am solo rek mooy ñu waaj ànd ak suñuy mbokk woo suñuy supporter surtout di woo waa Ndande Fall gi nga xam ne fa laa dëkk. non dama leen di woo si parce que foofu fa laa dëkk fa laa fekk baax. Ndande Fall 42 villages yi nga xam ne ñoo ko wër yëpp maa ngi leen di woo ñoom ñëpp di leen wax nañu waaj seen doom da am combat le 30 juillet diggante ambulance di woo waa Kajoor gépp tudd Kajoor gépp Palmeew Ngaay Mexe Kel Kër Daagoy sama dëkk maam xam nga Caar Culóor bàyyi ma fenn Taaleen Ngay xam nga waa Kàbb Gee tamit ñu ngi sàkku ñaan bu baax Adulaay Njaxeer xam nga bàyyi ma foofu waa tund yëpp maa ngi leen di woo bu baax di woo tamit waa Joal di woo sama grand góor gi di ko wax ni ko combat bi combat am la na ci jàpp bu baax a baax xam nga di dem ba Casamance di nuyu sama grand frère Modou di wax ni ko combat am la na ci jàpp ñoom ñëpp wax dëgg yàlla sama grand frère tamit Mame Samba di wax ni ñu ngi ci daal di nuyu si képp koo xam te ne sama doom mbaay nga tamit di ko wax ni combat bi seen combat la na ci ñëpp jàpp ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk néegu ndey tamit maa ngi leen ciy woo bu baax di wax ni combat bi seen combat la nañ mobilisé wu ñëw le 30 ñu def fulla ak fayda yàlla may ñu ndam incha allah. nga bëgg ak ambulance mu toj Thiès ku ko xam ko ci wàllu épreuve de force ambulance bu bëri da lay jàpp takk la forcé est-ce que ambulance jàkkaarloo Garga 2 est-ce que di nga ko may li mu bëgg parce que ku ko xam ñëpp dañ ne wax nag Garga 2 ci bëri la gën a aay mais est-ce que bu ngeen jàppante li nga bëgg a wane di nga ko wane sa diggante ak moom. nag yàlla dogal nañ ci làmba nit musuma jàpp ci ma jàpp nga jàpp nga bëre mustaam nga jàpp mu jàpp nga bëre moom man ma jàpp nga jàpp yow nga bëre mustaam man maay bëre daan la ñibbi. yaay jàpp mu jàpp nga bëre. ma bëre loolu yàlla moo ko dogal boo xoolee sama combat yi mu bëre yëpp boo xoolee mosoo gis ma jàppanteeg mbër mu jàpp ma daan ma ñi may daan ñëpp
bala maa xalaat lan may daan bala ñoo jàppante action am ma daanu waaye ma jàpp nga jàpp ñu bëree nga daan ma ci ndoxtu bëree. mais soo jàppee mu jàpp ak doole bi ambulance am est-ce que di nga ko mën a forcer yow li nga bëgg. ambulance mënuma ëpp doole wax dëgg yàlla. ñi may contactal contactu ak ñooñu tamit. mais defal ndànk nag parce que yow boo ñëwee fii di contact ak ñoom Franc ñoom Papa ñoom Modou ñoom Goso moom mu déplacé foofu dem ba Mbour parce que xam na ne li mu bëgg foofu la nekk te Bombardier moom nit mënu ko ëpp doole ci làmb. Bombardier champion la ndaanaan la loolu mu def noonu ñun dañ koy rafetlu parce que moom wax dëgg yàlla wane na ni làmb ji yaatal na ko quoi moom Bombardier ci boppam parce que tamit boo yoree ay boy yu mel ne yooyu nekk bokk yow kajoor gi da nga leen war a jàppale comprendre nga loolu man awma ci benn problème wax dëgg yàlla li muy ñaan rek mooy le 30 yàlla musal ko ci cat. parce que nee nga doo contact ak koo xamante ni ku ëpp doole. dama la ambulance mënu ma ëpp doole loolu li ma la wax man xam naa ko fi ma ko teg man xam naa ko. mais jàppanteegu leen nga ne mën laa ëpp doole. wallaay mënu ma ëpp doole ak lu mën a liggéey nag du caaxaan de du question dama ko wax nii de man xam naa ak lu mënta liggéey man xam naa ne ambulance mënu ma ëpp doole. bu demee ci bëree tamit wallaahi du question ay damay wax pour bëggal sama supporter maa ko dàq bëre. li ma gis muy bëre wallaahi maa ko dàq bëre mën naa ko jàngal bëre boog ci li ma gis muy bëre. yaa ko dàq ba yaa ëpp doole. mais dama la mënu ma ëpp doole ñoom ma maa waaw. maa ko dàq bëre. maa dàq xeexit. kon combat bi jeex na. non incha allah kay dama bëgg la 30 sama supporter yëpp ñëw ñu def fulla ak fayda yàlla may ñu ndam ñu ñibbi. ñu ci ut beneen avance man loolu laa gëm. combat bi dina yàgg wala yàgg. non combat bi mënut a yàgg parce que moom ni muy bëree ak ni may bëree suñu combat mënut a yàgg. nan lay bëree. non man damaa xam ne bu arbitre soufflé day dagg jéngi yi ñëw kay man damay dagg jéngi yi moo tax man la combat bi mënut a yàgg. kon combat bi da nga bëgg wax ne calcul du ci am. yaakaaruma ko bu changé woon li mu doon bëree du am calcul. bu xamee ne da ngay ñëw nag faw mu taxaw xaar la. non yaakaaruma loolu la. non su ma fekkee du baax ci moom. kon loolu lay gën a. non moom kay bu ma xaaree du baax ci moom de. moo ngi lay gis. non ambulance bul ma xaar de defal sa mëneen. ngeen daje. ñu daje. mais lan ngay wax ci journée parce que nag bu ñu waxantee dëgg booy dajale nañ ci booy yoo xamante am nañu mbooloo mën nañoo mobiliser mën nañu ambiance lañ mën nañ xaar ci Garga 2 parce que Garga 2 mën na bëre Garga 2 mën na xeex mais ci wàllum ambiance lañ mën a xaar ci yow. Garga 2 doon mën na ambiance bu yàgg eggale rek. damay wax parce que maa xam ne dama cee gis booy yoo xamante ni beneen. booy moom bis boobu jàmbaar wax dëgg yàlla li leen di ñaanal mooy yal na leen yàlla lafal cat ba pare sponsor yi ñëw jàppale leen parce que ay moyens bari lañ ci def xam nga ñun liñ mën mooy suñ côté autorités yi nga xam ne ñoo dëkk Parcelles Guédiawaye ku ci mel ni suñu grand Lat Diop ñu ngi koy woo bu baax di wax Omar Mbaye dañoo bëgg nga wax PGD Lat Diop mu jàpp ci bu baax borom Guédiawaye xam nga di ko wax ni combat bi soxla nañ ko mu jàppale ñu surtout ci ay billets bu baax loolu moom ci loxoy Omar Mbaye lañ koy bàyyi ak Gora Mbaxal comprendre nga ak sama doom nday Waly dafa demoon France waaye yaakaar naa dina ñëw balaa combat bi di wax ni Amadou Ba premier ministre waaw Amadou Ba premier ministre des sports tamit ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax ak di nuyu sama doom nday Seydou Ba El Hadji dafa demoon Màkka di ko ñaanal yàlla na rappal kaalal bi ak jàmm di wax combat bi tamit mu ñëw jàpp ci bu baax Nazer di wax combat bi seen combat lañ ci jàpp xam nga di woo ñi nga xam ne ñoo may jàppale ku ci mel ni maam Père Ba aw ma fayam di ko wax ni ko wax dëgg yàlla gis nañ taxawaayam ci ñun quoi dañ koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla may fanu gudd ak wér ak njabootam ñëpp nag maire Dramé di ko ñaanal moom it kaala gi ràpp ak jàmm ñoom ñëpp daal dañoo demoon màkk daal sàkku ji nañ ñaan te suñ xel dal nañ bu baax a baax di nuyu nag sama papa sama xarit grand Yaram Dia père Yaram di ko wax ni ko combat bi combat am la na ci ñëw jàpp bu baax séeréer Maam Say ak Ndiaye di ko wax ni ko combat bi seen combat la na ci ñëpp jàpp sëñ Mbaye aussi gis naa taxawaay bi muy def ci moom ci combat bi sama grand la wax dëgg yàlla képp koo xam te ni yaakaar na ni war na maa mën a jàppale rek mu ngi lay woo pour mu jàpp ci grand sëñ Mbaye maa ngi koy sant bu baax gis naa taxawaayam xam nga di woo Khadim Touré Cheikh Fidior Sadex Babou El Hadj Babou tamit di ko wax ni ko combat bi combat am la Badou Fall ñu ngi lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp ci bu baax waaw Côte d'Ivoire sama mbokk ñeeñooy nag bàyyiwuma kenn la 30 dama bëgg ñu duy stade ba mu fees dell bàyyiwuma kenn nag cat ba cat képp koo xam ne daal yaa ngi ma doon jàppale bul bàyyi dara di woo sama kër gore yi tamit maa ngi leen di nuyu bu baax ñoom Armand Ndiaye xam nga
Tamsir Dieng Xaadim Dieng xam nga bàyyiwuma kenn di wax tamit Diop Dollar ne ko combat bi combat am la xam nga Dabaye Baar dafa wax na dina jàpp ci bloqué billet yi ñu ngi ko ciy woo bu baax mu ñëw jàpp ci bu baax a baax combat bi daal combat la boo xam te ni man soxlawuma ci dara lu ñu ma jàppale ñu mobiliser stade bi ñu tuus bëre daan ñibbi incha allah rabbi yow nag ñu ngi lay sant bu baax di sant tamit sa patron Fallou Ndiaye xam nga di sant tamit Kandji ñun ñoo dëkk Kandji non Fallou da ciy jàpp Fallou moom force la neexalu ma ko sax dama da ciy jàpp par force Kandji production tamit maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm parce que taxawaayam ci man gis naa ko quoi mënoon nañoo ni ñu ñoo dëkk rek lu ko neex lay def waaye du man rek lay jàppale mbër yëpp lay jàppale di ko ñaanal yàlla yokk xéewali may ko fan gudd ak wér ak yaram di nuyu sama coach yi nga xam ne ñoom lay entraîner fii coach su Lato coach su Balla Diouf coach su ko Sindi tamit ma ñu ngay nuyu bu baax moom it chaque fajar ñooy ànd fii ci géej gi wax dëgg yàlla maa ngi koy sant bu baax a baax grand Yaram Gueye di nuyu sama champion yi nga xam ne ñoo dëkk fii Parcelles ku ci mel ni grand Modou Lo xam nga Papa Sow di ko wax seen taxawaay gis naa ko xam nga di woo góor gi si Dieng Youssou Ndoye maa ngi koy woo bu baax di ko wax ne ko combat am la na ci ñëw jàpp bu baax non dafa am woo te lamb ji dafa yàgg faaw gaa yi jàpp ci am na course yu bëri yoo xam ne da nga yaa ngi ko war a dox sax waaye xam nga dangay day des quoi parce que mobilisation moyens yi dafa des di wax autorité Parcelles yëpp ñu ngi leen di woo ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour di ko wax ni combat bi wax dëgg yàlla soxla na nga dugg ci sa loxo bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp daal di sant nag ñi nga xam ne ñoom laay àndal waa Parcelles ku ci mel ñoom Youssou Mbaye Fiso Ibou Ndoye xam nga Ibrahima Tine bàyyiwuma kenn daal Ndiaye Diop Cheikh Loum bàyyiwuma kenn Cheikh Fidior ñi nga xam ne daal képp koo xam ne di sant sama soxna tamit Ndeye Roqee maa ngi ko sant bu baax parce que taxawaayam ci man tamit gis naa ko boobu fan yëpp lu nekk mu nga def di sant hôtesse yi nga xam ne nag ñoo dëkk sama koñ maire yi fa nekk ñëpp a daggay hôtesse maire yi jànq ji jeeg ji di leen non loolu la ñuy sol bisu làmb ja moo tax ñoom laay bëreel combat bi di leen wax ni daal na seen xel dal bu baax a baax man sama xel dal na dina wax ne nu waaj ànd ak ñi ñu war a àndal yëpp ñu dem stade ñu daan jël bu set wecc bu amul benn werante di woo tamit ASC Jokkoo di leen wax ne open press bi le 26 la ASC bu bees bi ASC bu mag bi le 20 non si parce que faaw xam nga rek ASC Jokkoo nag dañoo war a def ren foofu la non am nan non Fadia jël na coupe jëlati coupe finaalu c'est que nag dañoo booloo ak combat bi ñu jëm ni moo tax le 30 du yomb de ASC Jokkoo ñu ngi woo ñëpp di woo président bi nag Michel di ko wax ni ko combat am la Tafa Camara aussi ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax bàyyiwuma kenn quoi soxna Aïda Saliou di ko wax ni ko combat am la na ci ñëw jàpp bu baax parce que ñun doomu gox bi lan doomu Parcelles la doomu Cambérène la dinaa ñëw seet si la incha allah nga jàpp ci combat bi bu baax a baax di woo Mbawar yëpp nag bàyyiwuma kenn parce que combat bu Mbawar ak Kajoor benn lan di woo waa Kébémer waa Ngaye Mexe waa Ndande Fall waa Cité Fadia Parcelles 1 ba 26 bàyyiwuma kenn jërëjëf di la sant nag yow bu baax Ouzin sama fans la nga woon waaye léegi danga maa bàyyi. gis ngeen mbokk yi am na solo tey Garga 2 lañ seet si woon mu di waaj combat bi nga xamante ne ci la jëm la 30 waaye mbokk yi dina wax na nag journée bu neex la yàgg nañ koo wut boo waa na dama koy wax nag fii laa koy waxee ëpp na 2 ans xaw ma 1 an si benn waaw kon bàyyi ma bàyyi noonu mbokk yi di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci Kewel Info jaa ngeen jëf. xool ma la ci lenn bëri laa la wax. man foo jaar di nga tax suuf yow foo jaar di nga tax suuf da nga koy sotteeku bëri ñëwaat tëddaat mu lay neex mu lay naqari fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale borom soow mi ngay wax la am naa doole jeex amoo doole foo yow looy fooy bañ fi naa la fa jaar la boo Diop 2 sa xale yi am nga doole sa waaw loolu leer jeex bi ëkk bi la jëlal lépp maay puus maay daan jeex moo tax ngay daanu maay puus maay daan yaay puus yaay daan maay puus maay daan jeex mu la jàpp si fooy bañ ma jaarale fooy bañ fi dinaa la fa jaarale fooy bañ fi dinaa la fa jaarale jeex munoo bëre
amoo doole. jëlal lépp mun maa bëre aw ma doole mais man damaa daan. naa daan jóg